Kuzini yawo tu sai ka zai ta ile bilke sai budugu su wanda ife ne ci ne fek ni ci eta be lan lay wa e budugu na après lan nga waxna bu la la wax waxal ak man lan na bu si lan eh bu ma fonto la bay so dof dof nga wax ak man lan nga waxna wa bar bay ma wax la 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 na mo kon ya may gagne tamba wo waxal nak balaje ray lo to fer mo kare jor te jor ko da sa baaje momo toy ana sedi way nak lisa ñak nañ fay da ñak fay da go xamni mo su febe rek ya wul tuj bu ñu tuj sa famille la yo ba kay xala boko to ya ñak jom nak yow